mbokk jullit yi mbokk talibe yi ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci ndigal ak kilifteefu Serigne Sidi Mbacké xalifa Serigne Abdou Lahad Mbacké ibn Khadim Rassoul ak mboolem njabootuk Serigne Abdou Lahad Mbacké ci kilifteefu Serigne Cheikh Abi Mbacké ak soxna Njaxat Mbacké bintu Serigne Abdou Lahad Mbacké daayira Xidmatul Xadim ci njiital Serigne Jili Mbacké borom léegi ñoo am mbégte di leen ndigal bésub sant Serigne Abdou Lahad Mbacké bi nuy amal at mu nekk ca Touba Ndamatu dend ak hôpital ba ñu jàpp ko ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin 2019 muy 7e édition bi ñu di ci rendre hommage Soxna Ndiaye Cissé Naxe Kan Mam Binte Gueye Papa Niang Awa Badiane Khadim Diouf Khady Touré Mansour Lo Yamada Dieng ak Mamoun Niang programme ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin 2019 di alxames bésub màggaluk Serigne Abdou Lahad ci ngoon si fédération daayira Xidmatul Xadim dinañu ànd ziara ji Serigne Jili Mbacké borom léegi ca Touba Ndamatu jóge fa ziara ji Soxna Njaxat Mbacké ca kër Serigne Cheikh Abi Mbacké ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin di ajjuma bésub cant gi bu nu xëyee 8h ba 14h jàngum alxuraanul karim xasida ak i bernde 17h ñu dalal gan ñi 18h zikrulaay ak Cheikh Mbaye bu Thiès Modou Fall kuréelu soppe borom léegi bu yoonu daaru Serigne Mamor Mbacké bu Serigne Afia bu Serigne Fallou 20h cérémonie religieuse ay waxtaan ci dund liggéey ak njàngaleem borom bés bi di 3e xalif général des mourides le bâtisseur Serigne Abdou Lahad Mbacké ibn Khadim Rassoul conférencier ya Serigne Bassirou Gaye ak Serigne Am Diop bu Touba TV jàngkat yu bari di fa teew Cheikh Diop Mbaye Moustapha Mbaye Mor Massamba bu Thiès Serigne Mara Seck Baraja Sikrulay Jaase bu Thiès Tawfekh Mbaye Soy bu Mbu Serigne Abdoul Khoudous Mbacké ibn Serigne Modou Kara Mourid bu Baye Jili Fallou Seck Tabala ak Serigne Assane Salam bés bango di bésu sant Serigne Abdou Lahad Mbacké Khadim Rassoul jàmbaaru l'islam 3e xalif général des mourides di 7e édition bi bu nu amalee màggaluk Serigne Abdou Lahad le 27 juin ba ca ëllëg sa di àjjuma 28 juin 2019 ca Touba Ndamat muy bés bu mag Serigne Jili Mbacké borom léegi ak daayiratul Xidmatul Xadim ànd ci ak Dendey Bache eau pure et naturelle Maorida léegi TV ak Darou Rahman TV di ñaan képp ku teewee bés bi mu doon sa defaru tey ak sa njëggal ëllëg ci barke Serigne Abdou Lahad Mbacké ibn Khadim Rassoul